Jeudi 9 mars 2023 mbokk yi safoo suivre chaîne bi di AVS TV ñu leen di wax ngeen wéy di abonné tey activé cloche de notification bi. accident bu méttee moo am foofee ca Daarul Moxti ginnaaw boo génnee Daarul Moxti ci lu ko soriwul dara accident bu méttee moo fa am ci diggante benn bis moo fa dajeek benn Mbàkke Touba. accident bi nag li ko yokk mooy dafa am ñoo xam ne dañoo yéegoon ca kaw Mbàkke Touba ba am tamit ñu nekk ca biir. ñu yéegoon ca kaw nag ñooñee tax accident ba daal di mujjee métti lool ba ñu bëree bëri daal di ciy ñàkk seen bakkan jamono ji ñuy àddu ngeen di teew nag am na ñu wax ni ñeenti nit si ñàkk seen bakkan am na ñu wax ni ñett la waaye bilan bi exactement xamaguñu ñaata la waaye lépp lu si tukkeewaat ci xibaar daan leen ko toppal fii ci AVS TV waaye li leen mën a xamal daal accident ba métti na lool ci diggante benn bus ak benn Mbàkke Touba ñoo fa daal di daje. ci lu soriwul dara ak dëkk boobee di Daaru Moxti lépp lu si tukkeewaat ci xibaar daanu leen ko dëgtal fii ci AVS TV mais ñu leen di wax ngeen woy di abonné te activer cloche notification bi ngir ngeen mën di jot suñuy vidéo